bismillahi irrahmani irahim alhamdulilahi rabilalamin la hawla wala quwata illa billahi aliyil azim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi amaat mbégte di teewaat ci jataay bi nga xam ne jataayub sant yàlla la waaye di jataay boo xamante ne bi jataayub def ngir jëmmi yàlla la muy liggéey bu am solo boo xamante ne bii ay bokk àndandoo nañ fas ko yéene defal Oustaz Khadim Mbaye di jàngalekatu xam-xam bu mag dëkk ci dëkk bi te lu ëpp ci doomi dëkk bi jaare ci moom jàng xam-xam waaye lu dul loolu mbooloo mu bari it jariñoo xam-xamam ci ay kaset te loolu ku ne xam ne lu ñoroon Serigne Touba la mu jaayante depuis 1975 ba nëga ni di jàngaleel Serigne bi xam-xam fii ci dëkk bi waaye ku ne xam ne ci ay mbaari seng ak mbaari gi tax ak fu ne jaar na ca loolu nag la bokk yi dem ba xam ne bu fi fekkoon Serigne Touba ñu defal ko daaray xam-xam loolu moo tax Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha jiitu ci liggéey bi yëkkati ab lim ne danaa ko ànd ak yéen fu mu toll ma ànd ko ak yéen waaye Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Salihu dundam gépp mu jeexal ko moom itam ci lu mel noonu mu yëkkati ab lim def ko ci ak ku mel ne Serigne Moussa Nawel ak lenn ci bokk yi loolu moo tax tey jii ñu teew ci kanam Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy yore kaddug Serigne bi waaye itam nag bokk ci ñi nga xamante ne bi daara jooju war nañ caa def seen loxo moo tax mu façon yéene yëkkati ay kaddu ngir laabiire ko ñi nga xam ne dañuy liggéey te yàlla rek tax ci dëkk bii di Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk julli di bokk taalibe yi bokk yi réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci leen ndokkeel ci weer wi ñu génn ak weer wi ñu tàbbi di ñaan suñu borom delloosi ko déwénu jàmm tañ fekk ko ci fekk ak tal di ñaanal ñëpp rek koor gi suñu borom nangu ko te lim ci diggee wax ne man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi loolu kon doon sëg yàlla ñu ko yàlla defal taqabbalallahu minna siyaamana wa qiyaamana ni ñu koy faral di ñaane di sof kàddu yi rek ci li Serigne Fallou wax ñu jëmee ko ci mbokkum jullit di mbokkum taalibe di Serigne Khadim Mbaye Longoor nga xam ne ñëpp xam nañ yitteem mooy toog fii ci dëkku Serigne Touba bi ngir jéem a dundal ndigalu Serigne Touba li nga xam ne santaane woon na ko ci dëkk bi loolu nag kon yàlla def na ñaari kàddu ñett kilifa yi mu ci tudd mun nañoo yóbbaale ñëpp wane nañ aw yoon itam nag te ka ci jiitu mooy ki fi nekkal Serigne Touba di Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne boo xasee jëf rek yóbbaale na ñëpp ku dégg ñu ne Serigne bi jëf na xam ngeen ne Serigne bi du jëf ci loo xam ne ñuru ko waaye du jëf ci loo xam ne du farata waaye ka ca topp di Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou moo tax ñëpp xam taxawaayam ci lislaam xam taxawaayam ci réew mi ku ne xam na ne lépp lu muy def rek dana ko segg ba xam li muy jëf lu mu doon kon moom itam jëfam yóbbaale na ñëpp lu mu jëf rek nit ñi war nañoo xam ne loolu lu mat a jëf la. ka ca des di seen doom di Serigne Moussa Mbackeem Serigne Moussa Bassirou moom itam pëstéefam ak taxawaayam ñëpp xam na ne lu Serigne Touba ñur ko mënta dox ci lu dutu taalibe ci lañ ko tàggat waaye loolu lay dund lu Serigne bi xam ngeen ne moom itam lu ko jaral yëkkati àllam def ko ca kon ñoom ñëpp jubluñ ci dara lu may dàkk bëgguk Serigne Touba moom mii nag li tax ñu di ci yëkkati suñu kàddu mooy xam ne lii nga xam ne ay bokki taalibe ak i bokki jullit àndandoo nañ ngir fas yéene ko defee ñëpp la war ndax dafa gàddaay bàyyi léppam bàyyi addunaam toll ci digg adduna bàyyi lépp toog ci dëkku Serigne Touba bii nga xam ne Serigne Touba waxoon na ne ku fa dëkk maa la warul yu bari yoo xam ne limoon na ko xam naa ne siiw na ba jëru dellusiwaat kon jàpp naa ne toogaayam bii ci pàgguteef Serigne Touba la bokk waaye itam ci jëfi ndigalu Serigne Touba la ndax Serigne Amsatou Diakhaté ak kilifa ya ko jëkk ak ya ko mujj ba leen fi Serigne bi yebal lam leen sartaloon wax leen bu ngeen ci saxee yii maa leen koy warlu loolu ñëpp xam nañ ko àggoon na ci boo wax ne daana wax ne suuf Touba day ràmmu nit nee na li ma man ci ku faatu bu ma ko ci defut tam suuf Touba mën na koo def kon ku fi dëkk te sax fi neew na seen àjjana ajuma ko seenu jaam yàlla gu néew
seen teraanga ajuma ko ci seen sakku wërsëg bu bari te ñi fi dëkk ñëpp xam nañ ne loolu Sëriñ Tuubaa faggul na ko ndax am nañ yaqin ci ne ku fi dëkk boo liggéey da nga tàbbi àjjana waaye ñi fi dund itam kenn ku ci ne xam nga ne sa teraanga Sëriñ Tuubaa la ko yoroon kon nag ñu ngi ciy soññ bokk teel bi yëpp lépp lu ci waay man ci jàppale ko ci daaram jooju ñu koy bëgg a defaral ak kër googu yi nga xam ne dañ ko koy defal ngir bëgg mu nekk daara joxoon ne day tàbbi rek ci la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi waj'alhu maskana xurujin min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man salam ak mboolem bayit yu bari yi nga xam ne def na ko ci biir Matlabul Fawzayni ngir bëgg Tuubaa mel noonu loolu lépp nag moom mi ngi jéem a dundal loola kon ku ci jëf rek na nga xam ne sa jëf ji tàbb na ci istajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum waaye képp ku ci jëf itam na nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso neewoon na bokk na ci yi ma umpale ñaar bokku ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci saw ñaq dana joxe barke jox ko sa alal dana doon di wërsëg kon ku ci jëfit nag na nga xam ne jëfoo ko ngir moom mi waaye da nga koy jëf ngir sàkku ngir mu Sëriñ Tuubaa te Cheikh Saliou Mbacke yàlla suñu borom radiyallahu taala anhu waxoon na ne Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci njëriñ addiya néewul mooy njëriñam kese waaye bokk na ci ay njëriñam dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara dana fekk fu dara nekk mu baril ko dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko kon nag lii ngeen koy jëfal rek mi ngi tabbi ci waqdi hawaa'ij llazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaramu yow suñu borom yàlla nga faj aajo yi ñi nga xam ne sax nañ ci dima liggéey te lii muy def nag di gindi njabootu Sëriñ Tuubaa di gindi jullit yi loolu bokk na ci liggéey Sëriñ Tuubaa ndax ku dem ci Jazaa'u Shakuur da nga dégg Sëriñ Tuubaa di wax ne li tax mu sancoon Tuubaa mooy li ta'allumi wa ta'lim kon génn ko kon nañ xam ne moom lii muy def nii liggéey Sëriñ Tuubaa la kon ñi ngi sant ñëpp di ñaan ñëpp lu ci waay man def nga def ko ci te xam ne lu ci waay jëf rek ëllëg suñu borom doon loo ko fay te ku yàlla defal tawfeex ba nga nekk ci àdduna am xéewalu mën a jëf ci lu baax war nga caa góorgóorlu ngir xam ne loolu mooy la lay jëriñ ëllëg te képp koo xam ne faatu nga sa jëf dog na ndurul jëf yu mel nii nga xam ne bàyyi nga ko fi mu day jëriñ boo liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.